Makka aw fi wala boog moom Makka te mooy Makka def saxa jëmmi boppam sam yëpp def na ko bis bi tilkal jibaali ci toogu yooyu la daj li nga dégg ci loolu rek mooy faaraan moom benn mu doju Makka ya waa Makka ci bopp la ñuy wax faaraan ndax la fa doj yooyu nekk wajaa adikk na fii sifri ashiya ci jimbilamu ashiya al ishaax al haadi wal arbahin al ishaax buñ ko waxee téere yooyu day mën a laaye nga wax laaye ci alquran moom la xaw a nuru mu ne arshiti déglu leen ilay jëme ci man ayu taxal jasaa'iru yéen buni min ili wal tujaddid te na yeesal al qabaa'ilu giir yi quwwatan doole yaqtari boo ngir ñu jege su ma yatakallamoo topp ñu wax li na taqaddam nan avancé nan jiitu ma xam doole sunu ilal muhaakamati jëm ci atte ga man ka nga xam ne urxiba jubaleef na ko minal mashriqi ci penku al mashriq ka nga xam ne yulaaqihi dana taseen moom an nasru ndimbal xindiri ci lay fa ñaari tànkam xam ne bu fi ji ñëf na ko amaama ci kanamam amaman ci jege wa sultatun bu fekkee dañ caa taxaw rek ak nguur xalaa mulookin ci ay buur naa nekk nag wasallatahu te mu xiir ko xalaa mulookin ci ay buur jaxalahu def na leen kapturaay yi ñu ki suuf bi say fi ci jaaseem wakal xashi almunziri ak niki alxash almunziri di xawsi ci xalaam taradahum ñu leen dàqe marra wéy na saaliman bi mu aji mucc fi tarixin ci ay yoon la mos lu ko xam ne soobu ko dara ci lii ci ñaari tànkam tarkib bi nag baat bi ci topp ndax man faxala la wala min faxala waaye man faxala daal lay nuru ay amuñ ci loor wasanaha te mu defar daaxiyat ajoo al aji yàlla xeet yi wala maas yi ñu bat yi ca commencement ba ca tàmbali ba anaa man rabbi maay buur bi al awalu bu jëkk wa anaa te man xoo maay moom maxal aaxarin ànd ak ñi ca des booba day seet nag daa mel ne mboolem xeeti tarjama yi nga xam ne moom la ñu tarjama yu xeeti wax yooyu wax ji lëndëm ba daanaka doo ko mën a xam moom mi di ko ñu ngir tegtaloo ci rek waaye daanaka wax yi fi toll leerul nga mën ci wax lu wóor teewul nag nee na daal wala muraad la ñu nam bil qabaa'il ci giir yi qabaa'ilul xarab mooy giir arab yi wa saaxibu sayfi borom jaasi ji wal xawsi ak xala gi huwa moom Muhammadu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax fa inna xiisa naka xiisa lam yu xaarib mësta xare aslan ci benn yoon aslan ci cosaan tarjama ji daal leeru waaye neen daa bëgg wax ne giir yow muy tudd yëpp nañu yeesal seen doole yooyu yëpp ak di tudd borom jaasi ji borom xale yi mel ni moo gañe moo dàq yëpp nee na Muhammad lay juñu ndax Isa moom ko na xam ne waxu ko ndax Isa moom mësta xeex mësta woor lu jëm ci xeex wajaa dikk na fil fasli ca faslu ba attaamina xachara bi nekk fukk juróometeel minal kitaabil xaamis ci téere juróomeel bi min sifati tasniya ci jimbilangu tasniya ne am na laax naka yàlla taxala kawe na xala waxoon ne li Muusa ñeel Muusa alayhi salaam bokkul waxal li bani Israil ñeel bani Israil ne inni naka man uqimu danaa taxawal lahum ñeel leen aaxira zamaani ci mujub jamono nabiyan ak yonante mislaka kem yow min bani ixwatihim ci doomi seen mbokk dina boo xoolee alkitaabul xaamis ci sifru tasniya ci faslu ba nekk fukk juróom-ñetteel da nga ci gis lii Muusa wax bani Israil ne leen mu ne yow mujub jamono dana am ku ma taxawal suñu borom moo wax Muusa ne ko waxal bani Israil ne leen bu ne mujub jamono dana andi kenn ku taxaw sa taxawaay mel ne yow waaye daañu teg nag min bani ixwatihim ci doomi seeni mbokk ñëwul kenn ci ñoom ci doomi seeni mbokk la wax loolu lay bëgg a leeral nag wa kullu nabiyyin bépp yonante boo xiis ba yónneef na ko baax da Muusa ci gannaaw Muusa kaana nekkoon min bani Israila di bokk ci bani Israil wa axiruhum te aju mujj seen Xiisa mooy Xiisa alayhi salaam falam yabqa kon desut yakkoona bu nekkee min bani ixwatihim di bokk ci doomi seeni mbokk illa nabiyuna ndare sunu yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li annahu ngir naka moom min waladi Ismaila mi ngi bokk ci doomu Ismail wa Ismailu te Ismail axoo Isxaq mooy mbokkum Isxaq wa Isxaq te Isxaq jaddu bani Israila mooy maami bani Israil
kon fa haadihi lii hiya moom al uxuwatu mooy mbokkoo ga allati gi nga xam ne al uxuwatu moo di mbokk ga allati ga nga xam ne zukkirat tuddeef ne ko fi tawraat ci tawraat walaw kaana doonte nekkoon na haadihi bisharat bi de xibaaru mbégte bu nabiyin ci benn yonante min ambiyaay bani israil ci yonante bani israil lam yakun kon du nekk li dikri ixwatihim ñeel tuddug seeni mbokk maanan benn maanaa neena bu ko ne nabiyan mislaka min bani ixwatihim rek daal di wane ni Muhammad tax mu wax ndax mboolem yàlla wóoniwaat ci gannaaw Muusa dañoo bokk ci bani Israil ci boppam kon nga xam ne ba ci Isa sax alayhi salaam mi ngi bokk ci ñoom kon nag bu ne ko danaa yónni ab yonante boo xam day bokk ci doomi seeni mbokk min bani ixwatihim loolu yonante bi rek lay tegtale ndax xam nga yonante bi mi ngi satoo ci Ismaayil te Ismaayil ak Isxaaq mi nga xam ne mooy maami waa Israayil yi ñoom ñaar ñooñu ñoo bokk benn baay muy Ibrahim kon nag bu ne ko danaa yónni ab yonante boo xam ne day doon bokk ci doomi seeni mbokk waaw maanaam daal du bokk ci yéen dëgg-dëgg waaye seen doomi mbokk lay doon loolu xam nga ne kon day daal doon rek yonante bi rek la mën a doon ndax mel ni moom dong moo dikk demee noonu ñu ko jiitu ñëpp dañoo bokk ci bani Israël ci seen bopp kon nee na léegi mu tudd ne bani Fatim tegtal la ci ne Muhammad tax muy wax yeneen ñi yàlla yónni waat ñëpp dañoo bokk ci bani Israël ci boppam waaw kon ci jëmm ji lañ bokk fekkoon loolu day kon lu jar mën a am min bani ixwatihim wa jaa dikk na fi kitaabi ruya ci téereb ar-ruya al mansub ba demul askan ila Yuhanna jëm ci Yuhanna al injili fi safhati 19 fasl raqmu 11 يعني حين في الفصل الحادي عشر ما لو خمني نفسه يقم مولي ثم رأيت مجلس السماء أسمان سي مفتوحة نور أبي وإذا فرس أمت لوي أو فس أبو جوي أجويخ والجالس تأجي توقي حاله تكوم أنا مكور تكوم يدها دفن كوي أمين كنول صادقا كو أجي دقل ويحكم تمي أتي بالحدل تمانو ويحارب تمي خره waxay naaw te ñaari bëtam ka lahi bi naari mu ngi mel ne tàkk tàkkal safara waxala ra'sihi te nekk na ci boppam ci jaamin ay ndupp kasirat ñu bari kullahu te ñel na ko ismin tur maktub ñu diwuñ bind laysa ahadun dit kenn yaarifu di ko xam illahu ndare moom neena boo dee xool kitaabu ruya bi ñu askane Yohanna ci xatu 19 faslu ba doon 11 dama gis mu ne dama gis asamaan si ubbiku am fas wu weex ki ko war nga toog ci kawam doon ñu koy woy amin sadiq muy àtte ci maandu di xare ci yoonu yàlla ba àgg nag ci nañ ko waxee mu ne waxu naa ko foofee na xaala wax ne ne innahu naka moom yu xaari bi dana xarente wala shakkat amul benn sik sàkk ne annahu naka moom muhammad la sallallahu alayhi wa sallam waxat kaanate nekkoon ni du xaade fi ko wooye qabla risalati ci njëkk yónni ga bil amini as-sadiqi ci al amin ku ñoolu as-sadiqi ko aji dëggal kama aslaf na nan ko jite woon ci gannaaw nee na boo ko seetloo loolu daal say boo jàpp ne Muhammad dong la mën a junj ndax Muhammad mooy ki nga xam ne moo doon jihaar ci yoonu yàlla te it moo leen daan wooye as-sadiq al amin njëkk sax ñu ko yónni وجاء دكنا في رؤيا يوحنا اللاهوتي صفحة 19 فصل 15 دكنا جمني ويخرج تدنجين من فمه تكيتي جمني سيف جاسي ما دنجي أجدك لكي يضرب جرم دور به جنوب الأمم خيرية وهو تمام سيرهاهم خلصتنا لنا سام بحسن جاوية من حديد وبايكو جيل منيول وهو تمام يدوس لنا دقاته دق معصرة خمر نلوكايو سانغرا بايك باري توك باتاي لير na ni ci prime waye ñu jappalo mi sarat xamri ndax
man naam ne ko wala af wala day mi asarata xamri suxtillahi wa qadarillahi wala déet al qadir yàlla mi aji attan ala kulli shay'in ci bépp mbir lim ne loolu lay firi ne wala muraad lu ne min xawli ci waxam ni yaxruju min famihi sayfun maadin ila axirihi huwa moom alquranul karim li bàyyi ko ci gimiñam mel ni jeesu ju dog alquran lay doon waxat daasa dëgg na it annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi asarata xamrin nalukaayu sàngara te ani dama jublu ne annahu naka moom xarama xaraamal na alxamra sàngara taxriman ak araamal xatxiyan moo ko du dokk daa leen li wax dëggaate nalukaayu sàngara mooy araamal ko yonante bi araamal gu doog a dokk amma Isa daal Isa fa xadrawaa nett dina xan hu jëli ci moom almasihi yoon catholique yi di àndoo naka moom xale boobu batina alma ndox ma xamran muy sàngara fii xursi xaana ci ceetuk xaana waree nett leef na xan hu jëli ci moom àndoo naka moom xaala wax na xanul xamri jëli ci muy sàngara di indaxaa naka moom damu xoo deretam la dafa wax ne lee mel ne yonante bi rek lay jëlu ndax yonante bi moo araamal dëppit bu wér sàngara waaye Isa moom li nettalee ci moom mooy dafa mel ne ku taggan sàngara ndax am na boo xam daa wut ndox mi muy sàngara te kon loolu kon fonk sàngara la am ñu itam ñeenoon sàngara deretam la mel ni daal ku naan sàngara da ngaa mel ni ku naan deretam daal mel ni ku fonk daal kon koogu wàll mel ni kon le yonante bi li gën a tegtale hadihi nusuus yi li yax al mazkurati duñ tudd fi tawraati ci tawraat wal injil ak injil naatiqatun aji tudd la bi risalati muhammadin ci yonante muhammad alayhi salaatu wasalaam li haza ngir li lamma kaana ba nekkee baxira arrahibi mi ab labbe mutabaxiran di aji géeju fi ilmi nasraniyati ci xam-xamu nasraan faqad xarafa xam na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa axbarahu te mu xibaar ko bi risalatihi ci ak yónneem min maaja la nga xam ne ittalaxa yëri na alayhi ci moom fil kutubi ci téere yi al muqaddasati di mi sell yéen yax yi ñu la andil mu feeñ ci tawreet ak injiil lu ci nekk wane na ne yonante bi yàlla wax na ci téere yu ne nar na koo yónni moom Muhammad wala moo tax Baxira mi nga xam ne jàngkatu téere la woon te xóotoon ci xam-xamu nasaraan wala taxoon mu teel a xam mandarga yonante bi xibaaroon ne yàlla dina ko yónni ndax rek lam gis ci ay mandargaam ci téere yooyu foofu yaa nekk na ca téere yu sell yooyu aw saafu foofu ay meloom alayhi salaatu wasalaam wa shay'un ak dara min irhaasaatihi ci ay tunam wala ay waajalam wa mu'jisaatihi ak ay mu'jisaatam yenn téere yooyu dafa indi yenn meloom indi yàlla feeñal ci moom laata mu ko yónni ak yam na feeñal ci moom bu ko yónnee ba noppi wa kaanat nekkoon xalimatu xalima as-saadiyatu mi ko jub saada taxarubu di gaaral mooy di wane annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alal yahudi ci yahudi wal kuhaani ak jabar yi wa tuhaddisuhum te mu leen di nettali bi sha'nihi ci mbiram fay arifoonahoo teñ koy xam min awsaafihi ci ay meloom wa ahwaali ak mbiram mu ne itam xalima mi ko daan nampal dafa daan nettali yahudi yeeg bu xaama yi li mu gis ci yonante bi li mu gis ci Muhammad ko defee ñoom loolu ñu jot a ci wane nar naa nekk ku yàlla yónni waxad axbara xibaaroon na it bi risalatihi ci yónneem alayhi yàlla nekk ci moom asalaatu wasalaamu waraxatut mu nawfalin waraxatut nawfal ibnu xammi xadijata mi doomi baay bu ndaw xadija wa kaanate nekkoon na cheikhan di ab góor nasraniyan gu ko dug nasraan indama axbarahu bam ko xibaaree rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bima raa ca la mu gis ñu wax yi ci wax yu ga it xaala ba mu waxee loxoo ñeel ko ne ko haza lii xoo moom an naamus muy malaaka ma alla fi ma nga xam ne nasala wàcce woon na ko allahu yàlla xalaa Musa ci Musa ila axiri ma ba ci mucc la nga xam ne xaala waxoon na ko min maa ci la nga xam ne sayati xalsat naa dikk ko tuddam fi mawdihi ci bérébam dana boo ko seetloo itam wala xatamu nawfal doomu baay bu ndaw Xadija doon góor gu xóot ci xam-xamu nasaraan ba ko yonente bi waxee lam gis ci xuntima da ko daal di wax ne ko yow de li nga gis mooy malaaka ma yàlla daa yónni ci Musa bu ko defee sax gis nga dina indi net li boobu ci kanam xaja jàppal li waxad an dara xuppoon na
al yahudi xupaate woon al yahudi bi rasulillahi ci yonentu yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam wa ilayka jàppal sax maa la nga xam ne yaa dikk na fii sirat ibnu Hisham ci sirat ibnu Hisham mu ne sax yahudi naka jëkk daanañ avertise di wane ne yonent bi dina feeñ mu ne loolu sax ñëw na ci sira ibnu Hisham jàppal ñu jox la ko kon ñu fàttaliwaat ne soo doolee ci gannaaw ba ñuy jàng xarbul fijaar mi ngi ci gannaaw sunu amoon natt bi tuuti ca fa bind boobu doon jeexe maanaam fa xarbul fijaar doon jeexe waaye gannaaw bi am nañ ci lu wóor ci ne xam nga xarbul fijaar ñu ko defoon mooy Quraysh ak ñu ànd ak moom ak waa Xays ak ñu ànd ak ñoom waaye kon am nañ ci lu wóor ne ci njëlbéen nga Xays ak ñu ànd ñoom ñoo ëppoon doole mel ni ñu gaaw a gañe waaye ci mujj moom Quraysh ak ñu ànd ak moom ñoo gañe bu baax a baax ca nañu jeexale xeex ba itam mooy dañoo wax ne na kenn ku ne wàññi ñu ñu rey ci sa mbooloo su ko defee ñu tolloo lim yi maanaam buñ seetee kenn ku nekk ñu rey ci yow lim bañ tolloole moom ñu ràkkati ko xam ne kenn topp sa morom dara ka nga xam ne bu ëppale lañ ko reyal nag waaw la ëppale ñu jox ko diya waaw moom tey boo ko doon misaal fekkoon ne reyoon nañ ci kee fanweer rey ci kee fanweer ak ñeent dañu ràkkati ko ñaari fanweer yi ko defee ñeent yi nag léegi kañ ko rey ci moom ñu jox ko diya nag léegi waaw xam ne fanweer yi moom kenn du ci wax dara koy bàyyi rek fanweer dee na fa ñeent yi ci ëppale nag moom ñu jox ko diya moom lañ mujj foofu doon na tamit itam ndey alxabaas noo koy maase waaye gannaaw bi gis nañ feneen ñu maas ko no tay latu mu dañoo dëggoon nañ koy maase waaye gis nañ ñu maas ko no tay latu mooy ndey alxabaas moom la xabaas réeroon tam jaaxle ci loolu ni saloon bu feeñee mu sàng kaawa ngi sooy te ba mu feeñee mu sàng ko sooy loolu gisoon nañ ko ci gannaaw bismillah inzaaru yahudin xoppuk ay yahud bi rasulillahi ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xopp jublu ci lu yahud yëgle gi yëgle ne yonante bi dina feeñ rek nga jublu ci xopp googu doon yëgle ne yonante bi am yonante bi yàlla yónni ci mujub jamono qaala ibnu isxaaq nee na wa xaddasani net li na ma xaasim ibnu omar ibni xataadata xam rijaalin jële ci aw góor min xawmihi ci aw nitam xaaloo ñu wax ne inna mimma naka bokk na ci li nga xam ne daxaanaa woo nanu islaam yi jëm ci lislaam ba rahmatillahi ànd ak yërmande yàlla wa hudaahu akum gindeem la naa ñeelnu maa la nga xam ne kun naa nekkoon nanu nasmaaw di ko dégg min rijaalin ci ay góor yahuudi ñu di ay yahuud wa kun naa nun nekkoon nanu ahlu shirkin di ñoom bokkaaleel yàlla wa asxaaba awsaanin tey waroomi xerem wa kaanoo ñoom nekkoon nañu ahla kitaabin di ñoom téere indahum nekk na fa ñoom xilmun xam-xam lay salanaa boo xam ne dit mooy ñeel wa kaanat nekkoon na laa tasaaru du dañ bay naa sun diggante wa bay naa ak seen diggante shururun ay fa iza nil naa ndeem jot nanu minhum ci ñoom ba adama lenn loo xam ne yakrahoon nañu ko sib xaaloo ñu wax la naa ñeelnu ne innahu naka luy mbir moo bi xad taqaara ba jege na zamaanu nabiyin jamonoy ab yonante yow xatu ba def na ko wàññi al aana léegi naqtulukum danañu leen rey ma xaw ànd ak moom xatala xaadin kem reyu xaat wa iramin ak iram fukk naa nekkoon nanu kasiran lu bari maa lu jéggi dayoo ci bari nasmaaw di dégg daalika loolee minhum ci ñoom ibnu isxaq nee na ku ñu wax xaasim ibnu xamar ibnu xataada net na ma jële ci aw nit ñu bokk ñoo xam ne ñoo bokk ay mbokk na ñoo bokk aw nit ñu ne ko man de gannaaw bu yàlla gindee ci lislaam lu mu ci gën a gaaw tax a dem mooy dañoo bokkoon nekk ak ay yahud yoo xam ne ñoom jàngoon nañ téere yi ba xam ne am na yonente bu yàlla bëgg woon ni ci mujj jamono ñoom nag ñu nekkan di jaamu ko di xelam rek ñoom nag bu leen masaa jekku
ba am na naqari day ne tukk ne waaw baax na am na jamono am na yonante bu yàlla bëgg a feeñal su dikkee moom mi nga xam ne gëm nañu doon nit yàlla dañuy ànd ak moom rek moom yonante boobu feeñal dañuy ànd ak moom dañ seen kaw rey leen yàlla dimbali moom rey leen dañu rey woon Xaatim Iram leen waral nañ ko daan dégg ci ñëw yëfar ñu koy wax du jeex loolu tax na nag falam ma baxa fa ba yónni allahu yàlla rasulahu yonanteem bi ajab naahu nu woo ko yéen daxaanaa ci waxtu mu waxee ilallahi jëme ci yàlla waxaraf naa te nu xam maa la nga xam ne kaanu nekkoon nañu yatawaxadoona naa dinu tëkkoo bi ci moom fa baatar naahum te nu njëkkanteeg ñoom ilayhi jëm ci yonante bi fa aman naa te nu gëm bi ci moom wa kafaroo te ñoom ñu weddi bi ci moom léegi ndegam dëgg nañu daa wax loolu naka yonante bi woote rek ñoom daal di gaaw dem gëm ko ànd ak moom ndax xam nga waxoon ne leen ñun jàng nañ téere yi te gëm nañ yàlla kon nag bu yàlla yónnee kenn ba ni daal di gaaw ànd ak moom rek ñëw daal ci seen kaw ñoom ñu ne nee na naka na xam loolu rek naka yonante bi feeñ rek ñu daal gaaw yaa koy gëm te li ko wuji waaye ñoom far yàlla na tooleen weddi Alxuraan wax na ko ba tàyyi ñu bëgg a wax ni sax wa fihim ci ñoom yahood yi nasarat ñu wàcc haadihi ayaati yi wilaaya min baqarati ci baqara mooy jàngee baqara mën naa wala ma jaahum ba mu leen dikkalee kitaabu ub téere min indillahi ba tukkee na fa yàlla musaddiqun bi aji dëggal li ma ñeel la nga xam ne ma xam ànd naa ñoom ñu tey tawrat bi yoroon wa kaanoo te nekkoon nañu ñëw min xablu ci bu jëkk yastaftihoona di sàkku ndimbal xalal la fene ci kaw ñi nga xam ne kafara wad nañu nee na ba nga xam ne alquran ñëw na dëggal la tawrat andi woon te ñoom sax fekk nañu xam ne alquran dina ñëw yonante bi dina ñëw dañ daan tukku sax borom xiram yi naa leen bu yonante boobu ñëwee rek yàlla dal lay dimbali mu ànd ak moom dal ci seen kaw lépp ne dañ ko daan wax waaye falam ma jaahum ba mu leen dikkalee maa la nga xam ne arafoo xam nañ ko rek kafaroo ñu weddi bi ci moom fala natullahi rabbi bi yàlla xalal kaafiri nekk na ci way weddi bi waaw nee na nag léegi nga xam ne xam nañ ko naka jëkk jàng ko di ko séntu ba ñëw rek feeñ yonante bi feeñ te bokkul ci yahood yi rek bokk ci arab yi ñu daal di koy añaane tax ñu daal di koy weddi ba tax mu ne yàlla rabbi leen qaala ibnu Hisham nee na yastaftihoona jooju mu wax mooy yastansiroona di sàkku dimbandiku sàkku ndimbal wa yastaftihoona aydan dana firi yataxaakamoona danañu àtte wonte waaye lu am feeñ ci maanaam laay ji moom mooy yastansiroona mooy doonante woo feeñ rek nu ànd ak moom yàlla boo leen dimbale sàkku ndimbal ci yàlla dal ci seen kaw yéen ñu weddee wa fi kitaabillahi nekk na ci tere yàlla taxalaa kawe na ne rabbana yow suñu waram iftax yàlla na nga àtte bay naa suñ diggante ba bay na xaw ne ak diggante sunu nit bil xaq ci dëgg ba anta te yow xayrul faatixiina yaay ngën ji way àtte ñi day wane ne yastaftihu bay dana fi àtte ndax faatixiina jee ak iftax jee ci laay joo maanaam àtte la amee qaala ibnu Isaaq nee na wa haddasani net leena ma Saalihu ibnu Ibrahim ibni Abdurahman ibni Xawf ibni Mahmud ibni Labid ibni Abdul Ashhal an Salamata ibni Salama jële ci Salama ibni Waqsh wa kaanata nekkoon Salamatu moomu min ashaabi Badrin di bokk ci waa Badar Isaaq nee na ku ñu wax Saalihu ibnu Ibrahim netti na ma te boo ko toppee lépp mu nga bàyyi ko ca ku ñu wax Salama te Salama moom far na bokkoon sax ci waa Badar xaala mu ne kaana nekkoon na lanaa di nu ñeel jaarum dëkkandoo min yahudin ji bokk ci yahud fi bani Abdul Ashhal ci bani Abdul Ashhal xaala nee na fa xaraja te mu génn moom dëkkandoo boobu xale naa ci man yowman benn bis min baytihi bàyyi ko néegam xataa waqafa ba mu taxaw ala bani Abdul Ashhal ci giirub Abdul Ashhal xaala salamatu neen wa anaate man yow ma ifun bis boobee min ahdasi man bokk naa ci gën jaandooye ñi nga xam ne fii nekk nañ ca sinan ci at xaala nekk na ci man burdatu men mbubb li ñeel ma mu du tajixun aji tëdd laa fiiha ci mbubb moomu bi finaay ahli ci atub sama ñoñ fa zakara mu tudd moom dëkkandoo boobu di bokk ci yahud yi alxiyaamata bis penc wal baxsa ak dekkal ga wal xisaab ak xisaab ja wal misaan ak balaas ba wal jannat ak àjjana wal naar ak sawara xaala nee na fa xaala
te mu wax ne zalika loole li xaw ma ñeel na aw nit ahli shirkin ñu di ñoom bokkaale yàlla ashaabi awsaanin te waroon xeram laa yaral na duñu gis ne ànd ba san naka ak dekkal kaa inun aji am la wax ne ma wut ci gannaaw faatu waaw nee na salamata moom daa wax ne moom day dama amoon dëkkandoo boo xam ne mi ngi bokk ci yahooti bani Abdil Ashal am benn bis na yahoot boobu daal di ñëw ba ci man salamata mi koy nett nee na man boobu xam naa ne maa gën a doon gone ci foofa boobu nee na maa ngi yor saa boobu nii tëdd ci ëtt bi waaye nee na suñu mbokk mi yahoot moom daa tudd bis penc tudd dekkal baag xisaab yaag place ba ñuy peese ji feet ak jinaan sawara teg ca ne lool nag koy bokkaale yàlla ak jaamu xiram nu nguut bi ëllëg dekki dana am gannaaw dee daal dekki dana am ku gëmul loolu yaa moom loolu te loolu wax fa xaaral mu wax dafa ñeel ko nekk way xàkk ay bare yooyu yaa fulaanu yoo diw atara ndax da nga gis xaysa lii kaa inu muy aji am di ànd naa sa naka nit ña yu xasoona def na leen dekkal ba dama wutihim ci gannaaw seenu faatu ilaa daarin jëm ci kër fiixa ba mu nekk na ci jannatin àjjana wa naaroon ak sawara muy gisaw na te def leen fay fiixa ci kër googee bi amaalihim ci seen jëf te dama waxee li ñu ne ko ay diw ndax loolu mos dëgg la suñu toll nii gannaaw buñ faatoo am na beneen kër goo xam ne am na beneen penc moo xam ne yàlla dafay dajale nit ñi fay leen seen jëf ñoom yóbbu sawara ñoom yóbbu àjjana ñu ne ko ndax loolu mos dëgg la xaaral muy nax waaw wala si gis naa ci nga xam ne wax la fa def na waat bi fii ci moom wala waddate siona te ànd la naka ñeel na ko bi xasdihi ci wàllam min tilka naari ci woowee sawara ahzamu tannuurin gën jaare yi ak forne fi daari ci kër ga yaa yox moonahu danañu ko tàngal suma yudxiluunahu topp danañu ko doy iyaahu moom fa yu tayyinuunahu te ñu koy sakk dañ koy raax ak ban alayhi ci kawam bi an yeen jowe ci mu mucc min tilka naari ci woowee sawara xadan ci ëllëg dañ ko wax ne ko ndax muus ëllëg àjjana ak sawara am na te ku nekk sa jëf la fay mu ne waat naa ne day nit ñu sawara forne bi gën a doy ñu dugal ci nit daal koy sakk ba nga xamee ne am fenn fu dara mën a jaar ngelaw mën a jaar daal koy jëw ban mel ne ko raax ba mel ni daal dara mënu caa duggati bàyyi ko ci biir ne leen loolu woon moo gën a sedd sa loolu ku jotoon ci loolu te mucc ci sawara sant ak na ci wax leen loolu kenn boo ko dee maas da ngay jàng ahzama tannuurin ahzama mooy lisimi an la ji nga weesu ahzama maas ko fata ci kaw maanaam mooy lisimi an na fa xaaral ñu wax ne foo ñeel ko ne ko way xàkk ay gore yow yaa fulaani yow diw fama ayatu dalika ana luy mandarga loolu xaala mu ne nabiyun ak yonante wa foofu bu di yónni min nahwi hadihi al biladi mu bàyyikoo ci wàlluk yile réew wa asharate mu jëñu bi yadihi ci loxoom ila makkata jëm Makka wal yaman ak yaman ñu ne ko waaw loolu lu ci tegtal mu ne am na yonante bu ñu yónni bàyyikoo ci béréb yi daal di joxoñ Makka ak yaman xaala mu ne ko wa mata taraahu ana kañ nga koy gis xaala mu ne xaala salamata ne fa nazara mu xool ilay jëme ci man wa anaate man ahdasu may gën jaan dawe seen ci man ci at fa xaala mu ne yestan fidd dem mën a jeexal xaadal xolaama si des ngóor xomru foo bandam rek fu mu jot ko dañ ko ne waaw loolu kañ nga yaakaar ne ci la yonante boobu fa feeñ mu ne kii di gone la waaye war na ne moom bu dundee dana ko fekke bu dundee dana gis yonante boobu fekk na boobu salama lay wax xaala salamat nee na fa wallahi li naa ci yàlla maa zahaba demat allaylu guddi ga wan naxaaru ak bëccëg ba xataa baxa sa ba yónni allahu yàlla rasulahu yonanteem ba muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxuwate moom xayun aji dund la bayna azfarina diggante sunu biir fa aman naa te nu gam bisi ci moom wa kafarate weddi moom dëkkandoo boobu bisi ci moom wax yéen ci mbewte wa xasaral andar kañaan salamatukat nee na fi saas rek la yonante bi feeñ mun daal di koy gëm te yow bi ñu waxoon lii kat dëkkandoo yi bi ñu waxoon mbir mi ban gaaw a gëm moom daa weddi fara xaala salamata nee na faxoon naa nu wax la xoo ñeel ko ne ko way xak ay gore yow yaa fulaani yow diw
alastu ndax di yow dellu fi ngay ka nga xam ne xulta waxoon nga lana ñeel na fii ci yonente bi ne maa xulta la nga waxoon xaala mu ne bala kay walakin waaye lay sa biyu du moom day nañ ko ne waaw xanaa du yow yaa ne waxoon fenn am yonente bi ne feeñ na nangam ak nangam mun noonu tax a gaaw a gëm ni yow nag mu ne maa ko waxoon de waaye kii du kooku قال ابن إسحاق لنا وحدثني نبتنا حاسم بن عمر بن خطادة عن شيخ جل جبور من بني قريظة وبوك بني قريظة قالوا منه قال وخنا لي ñal هل تدري ndax da nga xam xam ana ci lan kaana la nekk